jërë ngeen jëf alkaati yi réew mi jaar nañoo simil sàppo ubbi l'observateur mi ngi ñuy wax lu garaaw a garaaw lu naroon a xew ci réew mi te waa sûreté urbaine gàntal ko ginnaaw force spéciale yi ñu fi doon wax l'observateur nee nañu am na ñeneen ñu génnaat tuddee seen bopp commando de Pastef l'observateur nañu yéenekaay bi di enquête moo joxe woon xibaar bi keroog di wax ne commissaire Bara Sankaré ak i gaayam di waa sûreté urbaine teg nañu loxo ay nit yu tuddee seen bopp commando de Pastef l'observateur nañu bi ñu gëstoo ci la ñu xamee ne groupe commando bi ministre intérieur doon wax bi ñu génne ci manifestation yi foon weeru mars 2021 ñi waa sûreté urbaine jàpp ñoom la ministre de l'intérieur doon wax yéenekaay bi nañu yàgg nañu leen a topp benn waay la bu ñu naan M Kabade beneen waay bu tudd F Mané ñu gën koo xam ci ñancoo ak keneen ku ñu naan S Sagna ab attentat la ñu doon waajal ci réew mi jublu woon ci faagagal ay kilifa yu nekk ci réew mi bokk ci ñoom doyen des juges Omar Maham Diallo ak procureur de la République Abdou Karim Diop ki ñu naan Kaba moo jiite woon yëf yi nee nañu benn waay la bu miin ay fetal ak i bomb ci États-Unis fa la ko jànge keneen ki di F Mané ñu naan ko ñancoo l'observateur nee nañu enquête bu waa sûreté urbaine bi feeñal na ne ab ancien commando la ka ca des di S Sagna moom ab gendarme la woon am na ci beneen waay bu ñu naan Mamadou moom ci FIP MFDC yi ca la bokkoon fi waa sûreté urbaine jaar ba jàpp leen ak bi ñu leen jàppee kenn ku ci nekk ci ñoom na mu feeñalee moroomam yéenekaay bi di l'observateur mi ngi ñu koy wax ba dañuy wax it ne ñaancoo ba ko waa police di jàpp ñoo ngi ko fekk mu dajale ay cocktail molotov yaboon ko ci benn woto bëggoon ko rawale ji Mbuur làqi ko fa ñi ko jàpp di waa sûreté urbaine source mi ngi ñuy xamal ne convoqué waat nañu tey ji borom suma assistance docteur Babacar Niang ginnaaw bi ñu ko bàyyee keroog samedi mu dellu ñangeen source mi ngi ñuy wax ne moom docteur Babacar Niang bu moytuwul ay mbiram déferment dina ci am yoon di justice bi wooluwaat Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko alxames jii di ñëw fanweeri fan ci weeru mars Tribune gis na ne bii pam ab jàmmarlo mënuta ñàkk ci seen diggante face à face inévitable diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko le mandat nañu ñoo ngi jëm ci semaine bu nar a tàng tetar ci Ndakaaru ndax ci manifestation yu bari yi ñu fay nas Sud Quotidien ne ko ñoo ngi jëm ci semaine boo xam ne kenn tane wula ci lan moo nar a xew ci réew mi Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang yoon wooluwaat na leen ba war leen a àtte ci audience spéciale ci jamono jooju waaye Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy amal ay série de manifestation ci réew mi borom parti réew mi di Idrissa Seck moom it woon na journaliste yi tey ji ci ab déclaration bu mu war a def Vox Populi di laaj moom Idrissa Seck ndax du sànni tàccu bi ko dese moom la bëgg a sànni tey ji lii ko ñu ne ko baa boog mu bëgg fee doxee tuur poñse mburoog sow maanaam ab àndam ak Macky Sall mu jaare fi yamale ko fi ñu xëy yam ci xët mu njëkku la yéenekaay gis ko fa moom Macky Sall ci biiri militangam yéenekaay bi nañu keroog samedi la woon ci am ndaje mu secrétariat exécutif national APR doon def mu àndoon ko waa këram yi fa la sàkkoo ci waa këram yi def seen kémtalay kàttan ngir défendre république bi fa la tànn it Farba Ngom dénk ko lépp lu jëm ci organisation ak mobilisation ci biir APR sursoi nañu fukkeet ak benn yi mu def ci bopp réewum Sénégal loolee la doon màggal moo ki gaayam waaye ci ay dànkaafu ay nappaate ki xuppaate jëm ci waaye Yewwi Askan Wi ak seeni manifestation loolee la ñu gënoon a gis ca xew-xew ba bésub keroog bés bi le jour bind ne manifestation yi Yewwi Askan Wi procès bu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang Macky Sall wàllisi na ci géew bi lise ko nañu boole ceekit di dànkaafu képp ku bëgg a turbale dëkk bi Direct News xëy ak ñun ci ay nit yoo xam ne li leen ñëpp xamee woon moo di défendre Macky Sall te jamono ji kenn déggu leen fenn yéenekaay bi nañu Abou Abel Thiam la Alioune Fall Souleymane Jules Diop El Hadji Amidou Kassé Benoît Sambou Abdoulaye Diouf Sarr Abdou Latif Coulibaly ak Yakham Mbaye Thiam Mbaye néew yuñ doon sulli ci armée di Kolda yi libération mi ngi ñuy xamal ñi ko doon def ak li tax ñu ko doon def yëral xët mu njëkk yéenekaay bi enquête ba ñu ca def wane na ne diggante fukki fan ak juróom-benn ba fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars sulli nañu ci armée di Kolda yi ñetti néew benn waay bu ñu naan Amadou Diagne moo demoon ci beneen waay bu tudd Salif Balde ngir mu jàngal ko magie noire yéenekaay bi nañu dem ci armée sulli fa ay néew yu bees dafa bokkoon ca njàngale ma